ñun waa CODAS lañu war dañ koo def ba mu jeex tàkk desewuñu Adji Sarr dara dañoo gore ba mu jeex moom nag la ko war moom mooma te yaruma ko sukkuma jur ko yaruma ko boo fekkee nit ku am 20 ans fekk nga ko mu mel ni mu mel ba pare li nga mën mooy di ko conseiller di jubbanti jéem naa la ma mën jéem naa la ma mën pour jubbanti mais c'est un processus qui est long et comme bukki yi dañoo bëri dina tollu jamono dina xàmmee bukki yeeg bienfaiteur yi dina xàmmee ñi ko jege pour am exclusivité ak ña ko jege te yàlla tax di jël seen dërëm doon jël seen dërëm di ci def ak ña nga xam ne mosuñoo def 1 franc ci cause am moom dina ko xamel boppam maa fi nekkoon rafet jikko yaa ko tu l'as bien dit mais li nga xam ne moom mooy sama fierté mooy jël naa lu kenn bëggul woon liggéey ko ba ñëpp di ko xëccoo donc sama jaan wàcc na leneen lu ma wax ci dossier bi wax naa leen ko je parle pour le Sénégal pour l'intérêt du Sénégal parce que ce dossier là ni ko Ousmane Sonko ak ay nitam jëlee bëgg ko manipuler bëgg ko dóor ci gouvernement bi ci président de la République à tort duma ko seetaan parce que président yëgul tiñul yoonam nekku ci yoonu président Macky Sall yoonu première dame yoonu autorité l'État du Sénégal nekkul ci lii looloo tax ma toog parce que seen cëppi bi ci réseaux sociaux yi ci fan yi naan démb ba tey xanaa léegi leer na xanaa léegi non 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 yoonu man président lay jàppale te yoonam nekkul ci dossier bi ñaari sénégalais ñoo wéet sekk la ñuy sekk keneen ki génn kenn ci ñoom génn lu may demande Ousmane Sonko pardon yow Ousmane Sonko war a baalu sénégalais yi ak dem di tëdd ay gone yu ndaw ba lii yëpp di fi am bu tëyoon géñoom toog këram to uuf njabootam lii yëpp du am tu nous emmerdes arrêtez de nous emmerder avec Ousmane Sonko naan lan su ma leen toppee ay doomeeram ngeen rek damay mel ni yéen xaama bloqué la yow donc yoonu président Macky Sall nekkul ci lii ñaari nit ñoo wéet def la ñuy def kenn ci jiiñ moroomam nañu ko lijjanti teg lépp ci yoon comme ñun nañu ko xeexee depuis le début ne y aura pas de procès bu ñoo xam ne dañ koy un délit de justice du amee fii Sénégal loolu mooy suñu xeex te gis nañu ni que le processus est en train de se dérouler le processus il est en train de se dérouler donc nous avons atteint nos objectifs waaye démb ba naar di laata sant Fall mu nga santoon Diagne wala mu nga santoon Gaye waaye naa fekk moom yàlla munu xolal àddina li yàlla sàkk li gën a grave mooy nit ku naa fekk waaye di nga gis kuy lakkati ba laxas boppam ba yeew boppam waaye ñun suñu ginnaaw bandal amuñu lu ñuy rëccu amuñu lu ñuy mer amuñu lu ñuy frustré quand on a la vérité pour soi quand on a sa conscience pour soi amuñu lu ñuy rëccu ñun amuñu lu ñuy ñëwee kenn amuñu lu ñuy xeebe suñu bopp au contraire ku fi taxaw tey danga coalition ànd xeex CODAS coalition ànd xeex Françoise waaye ku fi am fit tey daa fekk CODAS taxaw amul ku ci jiitu CODAS ci xeex bi dama bloqué parce que su ma bloqué wul damay nekk di tontu maintenant
de quoi il s'agit li ngeen di li nit ñi di live tey nii wax naa ci il y a des mois dem leen page jubbanti tontu yëpp a ngi fa la waral audio MC Niass yi ñoo ngi foofu tontu nañ ko maanaam nit ñi dañuy ñun les gens enfoncent des portes déjà ouvertes par Kodas la nit ñi di wax ci seeni live tey wax nañ ko il y a 1 an parce que il y a 1 an le problème audio yi am Kodas waxoon na ci ba pare pour rappel MC Niass dama ko waroon a rencontrer ak Adji Sarr te defe naa ne amul kenn ci ñiy wax ni koo xam ni programmé woon nañu que dafa war a toseeg Adji Sarr ak MC Niass ok MC Niass on devait se rencontrer man moom ak Adji Sarr mais boobu dafa fekk gars yi nekk ak Adji Sarr di tester MC Niass wóoluwuñu ko mooy ba ma ñëwee woon Sénégal ba dem Njirnda ñiy wax tey laaj leen ma ndax am na koo xam ni ba tey jàllal na ko ñëw Sénégal dem ba Foundiougne dem jël gaal traversé 3 heures de temps dem nemmeeku ay mbokki Adji Sarr amul mais ba ñu demee ci ay mbokki Adji Sarr ba moment boobu dafa fekk am na séeréer yuy génn di sosal aj di wax ni dañoo beddi Adji Sarr mérité wul nekk séeréer di ko waxal wax yu ñaaw ñu koy génnee ñu dem won Sénégal yi ni que mbokki Adji Sarr ñu ngi nii taxaw nañu won nañu àddina si que ñu ngi toog pour que ñu def justice pour Adji Sarr loolu ku ko def ku dem ba Njirnda def lu mel noonu après tu viens parler avec moi après tu viens toi et Kodas après tu viens faire ton show ouais mais c'est bien parfois damay ne c'est bien ku ci nekk da ngay wane ni nga toll ñun mënoon nañu dee ci ndoxu Njirnda boobu demul Njirnda boobu on pouvait mourir bu ko Adji Sarr xamul ñun xam nañ ko man mi jël ay doomu aadama dugal leen ci gaal xaaju guddi ànd ak papam Adji Sarr Fabi Rama laaj ko maa tax mu am fit génn ku ciy wax tey ci Adji Sarr boo ma mënee wax ni man maa tax Fabi Rama Sarr génn assumé ni mooy papu Adji Sarr nga génn wax ko ndax loolu Fabi maag moom ñoo dugg oto ñu dawal oto bi dem Dakar ba Foundiougne ñu bokk gaal dem ba Njirnda yegg si fa 1 heure du matin presque 2 heures gaal boobu mënoon na suux waa Kodas yi ma àndal ñu dee jëfik ya lekk leen mais xalaatuñu woon loolu intérêt Adji Sarr kese la ñu xalaat ak intérêt Sénégal ñiy mbebi nii ak ñiy fël fu ne di prio di xëccoo exclusivité révélation waroon ngeen dem ba tey ji c'est pas trop tard dem leen jël gaal dem seeti mbokki Adji Sarr maamu Adji Sarr soxna la ngeen dem seeti ko dem leen